waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu Serigne Ousseynou Kane ak njabootu Sine Leye Kane gi yëpp ku nekk xam na ni Serigne Ousseynou Kane moo liggéey jumaa ju rafet yaatu def ko ngir jëmmi maamam Leye Kane waaye lay wax ji fi mu ko defee ndax daa dem ba digg soowu jant bi nga xam ne jaamu yàlla jafe na fa lool dafa lool mu jël ay ndaw tàggat leen ànd ak ñoom jël pàkk defar ko ba pàkk ba barkeel mu def fa jumaa ngir jëmmi maamam ak askanu Sine Leye Kane yëpp war koo ubbi nag ndax bi mu ko liggéeyee ba noppi doo dem ca sangam bu baax ba jébbal ko caabi ji muy Serigne Cheikh Saliou mu jàppal ko bis la 13 février ñu war koo ubbi bis boobu nag mu ciy woo ñëpp waaye nag bis bi su ko taxawalee ngir maamam ba noppi bu ñu xëyee bala ñoo jëm ci julli gi dañoo war a ubbi jàng alxuraan waaye nag bu ñu Serigne Gana Messere da ko faa war a woo mu gën noo jàjji waxtaan ak ñoom ndax Serigne Ousseynou ko li mu def rëy na ci lislaam te itam symbole la boo xam ni képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek soññ na la ci diina ji waaye soññ na ci fa nga féete Serigne Ousseynou nag fi mu féete ci kër maamam def na ci li mu war a def te maamam ji loola rek moo doon ab liggéeyam moo doon jëfam kon Serigne Gana moom la ñuy jox mu yaatalal nu ngir woote Serigne Ousseynou bi ak taxawaay ci bis ba yal nañ ci yàlla yóbbu boobu jàmm. auzu billaahi mina sheytaani rajiim sallallahu ala sayyidina wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu Serigne Ousseynou Kane waaye ñuy kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñooy njabootu waa Sine Leye dañuy fii tey di am mbégte mu yaatu rëy ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne suñu wëllëre suñu xel Serigne Ousseynou Kane dafa ko taxawal seen Dakar ci APEX muy jumaa ju am solo jumaa ji yéeme def ko ci ndigal liggéey ko ba noppi mu jébbal caabi Serigne Cheikh Ousseynou Saliou mu joxaat ko ndigal bu war ko ubbi muy bis ko nag war a doon gaaw le 13 février incha allah ci APEX te Dakar war a doon ajjuma le 13 incha allah ajjuma la bis bi la doon ubbi ko parfois yéen doon ak jàng alxuraan jàng xasaay ak waxtaan ci turu Serigne Saliou ak taxawaayam Serigne Ousseynou nag liggéey bi mu liggéey day liggéey boo xam ne wane na rek taxawaay bi nga xam ne moom la ay maamam nekk waaye njàmbaaru boppam ak jitteem ju kawe ak pas-pasam ak dogoom ak it nekk ca la ko war moo tax mu nekk motaaru man loolu mënoon naa def leneen tey jii di inauguré ay immeuble te bu boobaa ak njàmbaar la mënoon nay woote leneen du ci ak njàmbaar la jëfi boppam waaye mu jël lépp delloo ko ci yàlla jël lépp delloo ko ci liggéey Serigne Touba loolu la Serigne Touba ne moom bi xikkatal kitaabi wal hadiis yasbat laa bi dahabi mawruusi ku may doon ci liggéeyal alquran te liggéeyal alquran mooy loola nga may doon ne loola la wane waat kon nag ñoo ngi ciy jox ñëpp rendez-vous incha allah ajjuma le 13 février ca Dakar nga xam ne kon bis la boo xam ne bisub ñaan la bisub sant la ndax cant la ndax liggéey bu toll noonu ku ko liggéeyal Serigne Touba ku ko liggéeyal l'islam ak cant la ci yow waaye santaat Serigne Saliou kon seen mbokkum taalibe Gana Messere Maxtaar maa ngi leen ci jox rendez-vous le 13 février incha allah ca Kër Massar APEX muy bis boo xam ne ubbiteel jumaa la na ca ñëpp teew ñoo ngi ciy woo ñëpp di ñaan suñu